وضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. mbokk yi ñu ngi fi jumaa Tangerang bi ñëw fekk fi benn groupe association ñi fekk leen fi ñi installé ay ventilo seen président bi lañ taxoon nii président ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak gaay. waaw ñu ngi lay fay doomu Saloum TV ñu ngi lay fay bu baax ngeen ndokkeel ci démarche bi nga def pour ñëw fii fekk ñu fii ñu nekk ci liggéey boo xam ne nii ala kulli xaal liggéey la boo xam ne nii boole doomu Tangerang yëpp ñoo koy liggéey tax loolu mooy dañ fi am li ñu tuddee association doomu Tangerang association bi nag ñu ngi formé woon depuis 5 ans wala depuis 3 ans wala depuis 5 ans au moins 4 ans ci gannaaw booba léegi ñuy góorgóorlu ci dëkk bi xool li nga xam ne nii war nañ ko def ci dëkk bi nga xam ne bu ñu ko defee ku nekk dina gis sa bopp ci dëkk bi moo waral ñu dajale ak seen wéccat pour di ko dimbali ko ci dëkk bi nekk ki nga xam ne moom mooy dëkkatam loolu amee nag wax dëgg yàlla ñu réalisé nekk leen loo xam ne mooy comme ni ñu ko xamee am nañ fi ay sièges yoo xam ne léegi dañ ko réalisé pour ñu nekkoon di ko jëggaani ñu génnee di ko uti ji fan ci yeneen dëkk yi ñu wër te am na ci dëkk bi tey da nga am programme ñu mën a xool ngeen jot ceeb yu demee noonu da ngay ñëw ñu jox la ko nga nuyoo ko bu ko defee mu desaat ci dëkk bi loolu mooy développement en même temps am nañ fi benn terrain boo xam ne nii mboolem doomu dëkk bi ñoo ko bokk mu nekk terrain boo xam ne nii ñu ngi fii ci Tangerang incha allah loolu da tax ñu nag ñi ñu ut ko rek mooy pour ni ñu mën a suqalee suñu dëkk moo tax ñuy góorgóorlu ci loolu bi loolu xewee daaw def nañ benn sos bu nawul mooy ci armeel yi xam ne borom dëkk ñu ngi koy passage ñu ko nuyu bu baax borom dëkk ak imam ñu koy leen ziar bu baax a baax a baax a baax nga xam ne ni bi mu amee dañ daw ci moom ñëwee ci moom ne ko vraiment li armeel yaa koy liggéey chaque année daanoo yaa koy liggéey mais bu ne ci beneen liggéey boo xam ne nii bu gën a modernisé la bu gën a dëgër la ñu yëkkati surtout doole ko mu mën a def mbiru amee ba tey wax dëgg yàlla côté boobu mu saafara woon alhamdulilah rabbil alamin ren ci jumaa ji lañ jullee tabaski yëpp ku ñëw ci jumaa bi da ngay gis ne dëgg jumaa bi amul lu mu laaj te at yi yëpp amutoon fi daanaka boo xool ñetti man ko moo amoon dan jaamu yàlla moo fi defoon mais loolu dafa nekkoon salaire xam nga salaire moom daanaka comme courant amutoon moo tax moom ñoo yëngu ci léegi mais comme courant wàcc na léegi ci jumaa bi ci leen xalaat ne ñëpp ci leen bokk xalaat ne ñëwaat bureau bi ba pare waxtaanee ko ci daje bi nga xam ne moom troisième jour tabaski yaakaar naa wala deuxième jour suñu tabaski si ngoon bi yaakaar naa képp ku fa nekkoon wala nga déglu vocal yi déglu nga bi ñuy demee bi ñuy yónnee ci imam xëy na demuñu fa ak ñun suñu tàkk mais yónn nañ fa boo xam ne nii jege na ko lool ñi yóbbante ko ci moom ne ko xale bi dafa ñëw bëggoon dafa jumaa ji ay ventilo vraiment moom bi mu jëm ci ndigal ne man ngeen jënd ventilo yi ngeen defal ngeen seen liggéey bi ngeen defal ba mu baax macha allah bu loolu xewee nag loolu amee ci leen dajale li ñu amoon ci suñu kees station bi ñu jël ci lu tolloo li nga xam ne moom mooy liggéey bi ñu def ci liggéey bu taaru bi macha allah xam ne ni képp koo xam ne nii def ko ci dëkk bi dañ ci gis sa bopp parce que ñu ay junni leen mosquée bi mooy suñu grande mosquée kenn duñu ko defaral ñoo ko war defal suñu bopp tey képp koo xam ne bokk ci association bi gis na sa bopp parce que boo ci mënta def tey boo toogee fii mu ëpp la dafay neex sa papa bu toogee fii ëpp mu ne mu ëpp la mu neex sa yaay bu toogee fii mu ëpp la mu neex say mbokk say xarit say rakk say mag ñëpp koo xam ne yaa ngi jullee fii ci jumaa ji boo ñëwee dëgg-dëgg da nga
xam ne lii vraiment lii lu rafet la mos bu noobu la kon ñu ngi si gërëm station Doomu Kër ay encadrement station Doomu Kër yëpp ñu ci ndokkeel ñi nga xam ne nii ñooy bureau bi trésorier adjoint trésorier conseil yëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax macha allah ci li nga xam ne nii moom mooy xam def nañ ko ñu ci gërëm ñu am bu baax wax na ndax moom mooy yombal liggéey bi ba pare nañuy xoolal lépp loo xam ne nii mën ngeen ko def ngeen def ko ci installation bu rafet macha allah bi loolu xewee nag bi loo amee dem jëggaaniwuñu installation maanaam jëggaaniwuñu électricien wax dëgg yàlla ndax dëkk bi doomu dëkk bi lépp lu war a liggéey ci dëkk bi doomu dëkk mën a liggéey moo xam jëm na ci wàllu maçon jëm na ci wàllu électricien jëm na ci wàllu leneen mu ngi ci dëkk bi loolu xewee nag xalaatuñ ci kenn pour électricien yi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi ci mel ni Baye Dame Touré am na équipe waaw ki ci mel ni Elimane Touré moom am na équipe ñu ay électricien lañ ci dëkk bi bu ma leen ko waxee ñoom dañ ko rafetlu dañ ne loolu dañ koy liggéey gratuitement ñu liggéey ko ci seen temps boo xoolee 3 jours yëpp ñetti fan yëpp waa ci jëf liggéey bi fii dëgg-dëgg moom mooy Seydou Matar Touré nga xam ne nii moom apprenti la si Baye Dame Touré kii nga xam ne mooy Elimane tamit yore na fi ay ndawam moom ci macha allah mu ñuy jàppale ko boo xoolee installation bi nga xam ne mooy installation bu mucc ayib wala installation bu mucc ayib la gars yi installation dëgg-dëgg nga xam ne nii bokkut ak bi nga xam ne fekkoon nañ ko fii nga xam ne nii waa ji fii defoon fii rek boole lu mat 3 ventilo def ko benn contact boole lu mat 4 ventilo wala 5 ventilo def ko benn contact xam nga loolu nekk installation boo xam ne nii mu ci ayib la tey boo xoolee tey installation bi ñu ko def nga xam ne lépp moom nañ mën di gis ci mosquée yu mag yi so boo xoolee boîte bii nii boo xoolee boîte bii nii fii la contact yëpp nekk yëpp fii la contact ventilo yëpp nekk lépp dañ ko waa ji dafa wàcce fii nii mataa dafa wàcce fii yëpp xam dafay nekk benn bloc boo ñëwee boo soxla rek nga contact bu tàkk macha allah liggéey bi dafa na trop ñu si kontaan bu baax di ci gërëm yàlla li nga xam ne ni may nañu xel li nga xam ne ni ñu def lii bokk Doomu Kër lépp fierté la ñu def ci dëkk bi def lu sës ci rafet yi ci dëkk bi loolu dëgg-dëgg mooy avancé lu dëkk bi station bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp boo gisee ñu ci woo ñii boo gisee ñu ci ñi rassemblé nit ñi pour ñu bokk ci station bi góor jigéen mag ak ndaw li demee ni moo tax Babacar Touré suñu mag la ñu woowee mbaykat ñu koy ndokkal bu baax dëgg yàlla moom mos ta wax benn wax bu rafet mu ne station bi maanaam nit war naa rus dëkk ci dëkk ñu yëngu lu ñu demee nii ci dëkk mu leer na yow sa benn dërëm demu ci lii tey mu ngi nii feeñ na tey boo duggee ci jumaa bi nga taal ventilo yi di lu ëpp mu leer na yow ñi def lii yow sa benn ñàkk demu ci yow war nga tiit kon ñu demee nii moo tax am na yeneen yu gën a rëy yu ñu ñëw yoo xam ne nii station bi moom moo préparé bu def kon ci dëkk bi la koy def te ku nekk dina ci gis boppam moo tax ay mbooloo bi ngeen nekkee ci dëkk lépp luy waxal nañ ko def yow bokk ca mbooloo moom nga xam ne nii bu réussir amee ñu kontaan bu réussir am yow fekk yow def nga li ko war a def kon ñu ci woo ñëpp station bi lii mooy liggéeyam du mbootaay boo xam ne nii mbootaay yaama neex la ñaar ak ñett dajale xaalis ba mu bëri kenn lekk loolu amu fi dañuy dajale xaalis ba mu bëri ñu xool loo xam ne dafay jëriñ dëkk bi yëpp ñu exposé ko defar ko pour dëkk bi gis seen bopp loolu moom moo ñu taxaw jóg loolu mooy suñu liggéey ci station bi station Doomu Kër loolu moo ko taxaw jóg kon ñu ci woo ñëpp mag bu ne jigéen ndaw ñëpp ñu leen di woo ci lii parce que lii nii mag bëgg na ko ndaw bëgg na ko jigéen bëgg na ko am nit ku nekk rek bëgg nga lii mais war ñu toog ba benn waay benn jaam yàlla tuyoo ko ci àll ba ñëw dañuy defal lii te mu am ay doomu dëkk yoo xam ne nii doomu dëkk bi ñu ngi fii ci dëkk bi di liggéey di am as tuut ba pare bañ a bokk ci lii loolu dafa ñaaw. mu mel ni li ngeen def ni social la mën nañ leen sant yan social la boo xam ne dafa jëm ci ñun xam nga social mën nañ ko gisee ne yow mën nga am di dimbali keneen ñun dimbali suñu bopp lañu dimbali suñu bopp moom lañu dimbali social bi maanaam si ñun la juye ko si ñun lay delluwaat xam nga loolu du pertement xam nga fekk ne mbir moo xam ne ni la dafay juye ko ci yow ba pare nga ñàkk ko mais mbir moo xam ne dafay juye ko ci yow di ñëwaat ci yow loolu jëndul la waaw loolu lii mooy bëgg sa bopp rek lii xaalis bi yëpp yàlla sax waxoon na ko bëggoon na lii imaam yar la bëgg sa dëkk
bëgg sa réew égal bëgg sa réew loolu ci ngëm yàlla la bokk xam nga bëgg li ñu defar nii bëgg ko lii ci ngëm yàlla la bokk parce que nga toog di julli yaa ngi dégg tàngoor bi dina sonal ay mag nekk fii tàngoor bi dina sonal tey boo ñëwee gis na ventilo jumaa bi yëpp dafay sedd ba nga xam ne doo sawar a génn sax doo doyal sax si jaamu yàlla boo fi naroon def une heure de temps bu la neexee nga def 3 heures de temps doo am benn problème waaw doo bëgg a génn da nga xam ne da nga leer na mosquée bi dëgg am na taxawu kon vraiment loolu moo tax jëf ci rafet yi association Doomu Kër Ngatane moom moo ko jël en charge pour def loolu di si woo ndaw dëkk bi yëpp ñu ñëw bokk ci association yi parce que ñàkk see bokk moom erreur ak ban am ngeen ay chaise tabax ngeen nga xam ne moo nekk muru armel bi tey ngeen ñëw ci jumaa ji yan projet moo nekk ci kanam yoo xam ne mën nañ ko xaar bëri na association bi moom li ko tax a jóg mooy dajale xaalis ñu dajale alal yaa ngi dégg am na ay projet yu bëri yoo xam ne mu ñëw suñu kanam yu bëri yoo xam ne ni association bi projet bi yemul ci ay ñaar ak ñett ñoom ñoo koy bokk déedéet képp koo xam ne nii doomu dëkk bi même soo bokkul te da ngaa war a bokk nag da nga gis sa bopp ci association bi li muy def association bi geste bu mu njëkk a def mooy geste bi nga xam ne ni corona bi amoon na dafa jug jënd ay satalaam jënd ay raxasukaayam jënd ay saawam jënd ay omam jënd ay satalaam ay paanam dugg ci dëkk bi këroo kër fu nga xam ne nii fa la ko ju bëri comme daara yi wala kër yu mag yi ñu wàcce xel yi nga xam ne ni moo koy loolu geste boobu la njëkk a def waaw te incha allah day gën a continuer bëgg nañ incha allah sax courant bi nga xam ne moom mooy dawal jumaa ji moom moo nekk si jumaa bi nii ñu jëlee ko suñu bopp en charge di ko fay loolu bëgg nañ ko loolu suñu xalaat mu suñu xool te ñëpp xam naa ne dañu fekk si loolu parce que loolu nekk am loo xam ne si borom parce que duñ ko fay duñ kenn moo koy fay rek ndax duñ toog si jumaa yi di cotiser naan na fukki ñëw na juróom ñëw na ñaar dërëm ñëw pour ñu fay courant jumaa ji déedéet kenn mooy jël def ko rek léegi nag kenn kooku nag bi ko mbooloo mi defee ku nekk gis sa bopp moo gën bu ko defee yàlla ji ñëpp ñu bokk ko bu fayee Kër Ngatane lay fay Kër Ngatane avancé dem ci kanam waaw est-ce que pare ngeen pour yaatal pour mu gën dëkk bi waaw association Doomu Kër Ngatane li ko tax a jóg mooy Kër Ngatane suqali Kër Ngatane moo ko tax a jóg moo tudd ci gàttal bu gën a jóg moom mooy suqali Kër Ngatane nag mooy lépp loo xam ne nii Kër Ngatane bi nga ko defee Kër Ngatane ku nekk ñu ngi gis sa bopp loolu moo tax a jóg association yow ngay yeewoo ci dëkk bi chaque jour nga gis loo xam ne nii yow lii yow lay suqali bokk ca loolu moom doo ko rëccu kon xanaa ku ne loolu moom moo tax a jóg association Doomu Kër Ngatane daal ci sama dëkk bi moo waral pare ngeen pour état jàppal leen waaw incha allah parce que tim bu ñuy sosee association ba léegi am na benn kayit bi ñu manqué muy récépissé mais incha allah fan yi néew dañ ci dox gis nañ benn buntu boo xam ne nii incha allah ñu ngi koy signalé pour ñu dem foofu noonu pour ñu mën a am li nga xam ne mooy récépissé bu ñu ko amee dañu am doole dañ gën a am doole dañu mën a déposé ndimbal ci état bi nga xam ne nii pour ñi bokk ak moom liggéey jël lu ñu moom ak li ñuy jox ñu bokk ko defal ko ay doomu Kër Ngatane fii ñu toog fii di liggéey au lieu que ñuy jëggaani feneen di dem di liggéey ñu toog fii di liggéey courant bi bu gën a yaatu ci dëkk bi gën a wàcc ci dëkk bi lu ne xañ na fii ci ay loo xam ne nii war nañ ko mën a posé fii nii doomu Kër Ngatane la ci liggéey di mën a gis seen bopp loolu yëpp ñu ngi ciy xalaat di lancé mboolem doomu Kër Ngatane rek ñuy ñëw fekk suñu ci liggéey boobu doole li nga xam ne mooy association bi daal li ñu ko war a defal mooy doole ko rek bu ko doolee lépp rek mën naa am lii ay tàmbali rek la jumaa bi normalement fii yëpp dañ ko war a plafonné plâtré ko tëj ko ba pare ventilo yi yëpp dañ ko war a ventilo yi bis mi ngi ñëw yëpp dañ ko war a wekkee def ko ay clim ko ba mu sedd guy waaw boo duggee fii da ngay contact si clim jumaa bi sedd guy fenêtre yi yëpp ñu def ko ay arbiñon au lieu que ñu bàyyi fi li fi nekk nii yëpp dañ ko war a moderniser waat te loolu association Doomu Kër Ngatane incha allah mu ngi ci ay jeego waaw ñu ngi ñaan mag ñi rek nañ ñaanal doomu dëkk bi rek nañ ñaanal doomu dëkk bi ñaanal doomu dëkk bi nañ ñaax doomu dëkk bi ñu ñëw bokk ci association bi lépp luñ bëgg mën nañ ko am incha allah
ñu ngi lay gërëm di sant. macha allah ñu ngi kontaan baax Tonn Sane TV di ziar ñu wax dëgg yàlla li nga def bi sa bu rafet la man nga xool ventilo yi yëpp macha allah ñu ëpp ñu neex waaw ñu ngi gërëm ñëpp di gërëm association bi dara képp koo xam ne def nañ sa gërëm ñu lay ñaan yàlla ñu lay ñaan yàlla bu baax yàlla ful ñu la sa alal balaa demee si heure bi nga am ay millions ay milliards parce que yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam macha allah yàlla en tout cas man lu ne nit moom saa duñ ko mën a boppam dara waaw borom millions yi nit la borom milliards nit ay nit leen borom étage ay nit leen lépp lu fi xew rek nit ko moom yàlla nit la ko jox te ñu ay nit la na ñaan yàlla rek yàlla ubbi ñi yàlla jaatal ñi nga xam ne yàlla bu ñu ubbee rek ñi am nañ maanaam am nañ xalaat yu rafet yoo xam ne ni war na ko def ci dëkk bi yoo xam ne ni ci dëkk bi du nekk gis sa bopp macha allah ñu ngi sant bu baax la gërëm yoo xam ne macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa ربك فترضى